mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné te aimé di commentaire jërë ngeen jëf. l'islam biñ jàpp ne moo am Irak wala moo bi sol ci bopp nit ñi tey bu ñëwee ci yi nga xam ne mooy war a tax ñu mën koo def ak yi nga xam ne tax waruñu koo mën a def mel ni mi ngi ci jubluwaay bi sëñ Sonia bu leeral na ci lu bare jàpp naa ne kon bu daganee defin wi rek la l'islam di dàq. waaw macha allah ci ñaari intervention encore une fois mais football sociologie dafa am benn affaire bu ñuy tuddee fait social total. fait social total. loo xamante ne daanaka dafa dem ba moom la olof yi di wax ay di jàmbat lëmbe lépp léegi dès lors que loolu am rek ala foog dafay interpeller l'islam daf ci am point de vue am mais nag dafa am ci wàllu science politique lu ñuy tuddee soft power. soft power mooy loo xamante ne nii influence ngay bëgg a def mais mënoo ko def ak sa doole. da nga koy def à travers influencer xalaatinu nit ñi ak gis-gisu nit ñi. amoon na ci année 80 yi ginnaaw bi guerre froide bi année 90 yi jàpp 2000 ginnaaw bi guerre froide bi jeexee. ak sax jamono guerre froide bi ci année 80 yi. ci cinématographie industrie cinématographique américain bi. film américain yi ñu daan seetaan ay Rambo ay commando yooyu noonu dafa bokk ci li influencer suñu dëkk yi ba léegi nii. français yi commencé woon nañu ak ñoom Van Damme ak ñooñu noonu. léegi mboolem superpuissance yi. loolu la ñuy def parce que xam nañ ne amatul benn guerre bu nit mën a gagner par des armes amatul benn imposition par la force bu nit mën a def total ndax am na lu ñuy tuddee balance loo xamante ne moom mooy équilibré force yi donc soft power boobu moom mooy mën a am à travers ñëw jàngal nit ñi sa làkk imposer leen ko comme ni ñu français yi def ñëw imposer ñu français fii ci réew mi ñëw jàngal leen sa culture jàngal leen say nit ba nga xamante ne da ngay dugg ci école au lieu que ñu jàngale Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Niass ñu lay jàngal ay Descartes di la jàngal ñoom Montesquieu ak ñu mel noonu. léegi Qatar dafa am benn soft power bu mu nekk di jouer jamono ji te mën nga wax ne dans le monde musulman actuellement moom moo ciy leader. ndax comme ni ko sëñ Cheikh bu fàttalee réew mu ndaw la boo xamante ne xëy na boo koy tollalee Gambie nga koy tollalee ci wàllu espace. dañuy nettali ne dafa am kenn ci seen prince yi ku mës a tukki dem ci benn aéroport joxe passeport am waa ji xool ne ko fan mooy Qatar fan la féetee ci àdduna bi comme li waa ji laajoon seen chaay bu ci Afrique du Sud fan mooy Sénégal. loolu def ci moom benn sentiment de fierté ak de kii mu ne ala foog ñoom danañ góorgóorlu ba seen réew kenn dootul laajteeti fu mu féetee ci àdduna bi. ñu commencé nag di investir fi mu toll nii Londres Qatar mooy réew mi ëpp lu mu fa investir ci wàllu immobilier. Londres. te loolu bëri na réew yu mu ko def ci capital européen yi nga xamante ne Qatar su fa génne woon li mu fa investir seen économie am problème am faay bu rëy rëy soft power boobu moom la Arabie Saoudite bëgg a royee Qatar tey te soft power boobu dafa jaar ci xaj ci ay borom xam-xam yoo xamante ne comme ni ko sëñ Chouaib bu joxe exemple ñoom Youssouf Qaradawi ak bépp borom xam-xam boo gis ne mën na laa jëriñ nga xaj ko mettre ko dans de bonnes conditions pour mu véhiculer message am Al Jazeera ci soft power boobu la bokk fexe mu nekk seen vitrine ci àdduna bi pour di leen joxeel seen image avant Al Jazeera yi am ñu bëri xamuñu woon lan mooy Qatar xamuñu woon ndax Qatar am na existé na sax il faut que Arabie Saoudite danañ def lu ñu mën bu leen jaralee jaay seen génn wàllu dëkk bi pour organiser parce que déjà am na Jeux olympiques yu war a am d'hiver bii di ñëw bu ma juumul après France Arabie Saoudite moo koy organiser Jeux olympiques donc bu ñu paree danañ jéem a organiser coupe du monde lu mu laaj danañ ko def léegi nag soft power boobu bu ñu ñëwee ci wàllu l'islam dañuy gis ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a doxal ndax bi mu yónnee ñenn ci sahaaba yi ñu dem gàddaay Habasha Jaafar ibnu Abi Talib radiallahu anhu bi mu ñëwee ci Najashi mu laaj ko ne ko seen yonent bi lan la woote ndax dafa ñëw ne ko dafa indi ay armes dafa indi nangam soft power la ko présenté ne ko daf ñëw woo ci nangam daf ñëw woo ci jikko sangam nañ bàyyi nangam nañ def nangam daal di ko ne yéen sax seen yonent bi lii ak lii la wax ci yéen jàngal ko ay aaya ci suratu Maryam Najashi daal di jooy donc soft power boobu moom la doxee ba nga xamante ne ci la amee assise te ci soft power boobu noonu ci la commencé woo ci la alquran commencé di dox ba wax yéeféer yi ne leen qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum kaay leen ñi ànd ci li nga xamante ne moom la ñu dëppoo li ñu wuutee ñu dogalante ci ngànt Qatar loolu lañ commencé ñoom itamit ñëw leen ñi ànd ci li ñu dëppoo li ñu wuutee ñu dogalante ci ngànt da ngeen ñoo jàppee ay terroriste duñu terroriste ñëw leen ngeen xool ñun ña lan ñan dëgg-dëgg donc aspect soft power boobu noonu il faut pas ñu négliger ko ci lii di am ni te itamit il faut l'islam gën ci imprégné wu moo tax comme ni ko sëñ Chouaib bu tëjee réew moo xamante ne say doom def nañ fa pour di jongante foofa
loo man pour ñu gën a yëkkatiku da nga koo war a def parce que dafay bokk ci liy participer ci gën a xamle sa réew te loolu l'islam dàqul ko ndax yonent bi ci boppam bokk na ci lim daan def pour gën a xamle diine mooy di yónni ay nit pour ñuy dem ci ay buur di yóbbu ay message am mënoon naa toog ci Makka rek ci biir néegam ne yàllaa ma yónni yàlla dina tasaare wooteem mais dafa am stratégie de communication bu mu doxee te dañu toll ci àdduna bi tey ji foo xamante ne révolution bi gënoon ñaari révolution yi gënoon na rëy mooy révolution wu transport ak communication diminuer espace ak temps mais jamono ji révolution bi gën a rëy mooy révolution communicationnelle moo tax ñi nga xamante ne ñoom la nit ñi gën a xam ba am na sax benn métier bu bees bu créé muy influenceur nga xam ne tey ji table bi suñ ko doon jaay yow mën nga koo bañ a jënd mais benn influenceur bu mel ne suñu Abdoulaye mën na ñëw am nu mu def ci communication ba mu table bi dugg la nga jënd ko attiré la nga jënd ko mën nañ ko tuddee publicité mën nañ ko tuddee leneen donc influence boobu noonu dafa am rôle bu rëy rëy bu muy joué ci àdduna bi ñu toll nga xam ne àdduna social réseaux sociaux la da ngay toog téye sa téléphone mais yaa ngi téye àdduna lépp nga xam ne bu njëkk ba bu dee da ngay def dara mu am weer doog a yegg benn place tey da ngay def dara balaa seconde mu yegg Chine yegg Amérique yegg Norvège yegg Afrique du Sud balaa seconde bi jeex ci benn réseau social nga koy def tasaari ko àdduna bi yëpp gis ko donc lu mel noonu il faut ñun ñu jéem a xool naka lañ koy utiliser en notre faveur ñun xataar def na ko mais ñun tamit suñu réew yi waru cee des ginnaaw wàllum mayo yi ñuy wax ak yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay joxe ay base diineem bi du diine buy ñëw comme alxuraan di détaillé benn par benn détails yi daf leen koy bàyyee parce que comme diine la joo xamante ne daf ñoo digal ñi jël lépp ci diggu doomu yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru hadisu Buxaari na ngeen yombal te bu leen jëfeel na ngeen bégle te bu leen tiitle kon bu ñëwee daf lay jox ay base am na benn xadisu Abu Daawuda bu yonent bi di wax ne laa sabaqa illa fi xuffin aw xaafirin aw naslin amul lenn loo xam ne war nañ cee jongante lu dul ñetti yëf ñu ne ko yan ak yan la mu cité leen xuf mooy comme sabo yi am ci tànk kii nag wala fas xaafir mooy comme tànk gileem kii bi ciy nekk nasl moom mooy kii flèche bi ñuy sànni mais bu dee ci suñ jamono ji la mën nga ko taawil beneen façon xuf mooy bépp sport boo xamante ne dañ koy def ak tànk xaafir mooy bépp sport boo xam ne dañ koy def di war moo xam motocycliste yi moo xam nangam comme relais yi ñuy def ci oto yeeg yooyu noonu nasl mooy bépp sport boo xam ne loxo daf koy def comme ay handball ak ay basket ak yu mel noonu mën nga koo taawile noonu xëy na taawil bi bidaa la mais sama bidaa la man nangu naa ko après suñu dem bàjjali nañ wax lu leen neex donc sama bidaa la mais mën nga koo taawile noonu donc bu l'islam tollee foofu ñun doomi jullit ñi waratuñoo bàyyi suñu loxo ba nga xamante ne ñoom dañu ñëw di afficher lu leen neex boo xoolee léegi stade yi sax ay écran moom moo koy bordurer écran yooyu di ko bordurer ay publicité moom moo ciy jaar kaw tribune yi ay publicité moom moo ci jaar football li muy jur ci ay milliards tey jii xataak bu ñu waxee ne dépensé na 200 milliards de dollars pour organiser coupe du monde bi ak kii dana leen jural plus de 500 milliards wala 1000 milliards ci kanam donc lam ciy jur l'islam daf cee war a gën a profiter comme ni ko sëñ Abdoulaye fàttali journaliste boobu bind ñoom tubaab yi bokk na tey jii sax ba nga demee ba amatul lu ñuy critiquer bokk na ci li ñuy critiquer xataak mooy dafa bëri ay jàkk foo tourné mosquée ngay gis waaw mais ñoom soo demee seen dëkk yi foo tourné ay bistron ak ay boîte ngay gis alors boo demee comme ni ko proverbe bi di waxee quand on est en Rome il faut faire comme des Romains boo demee Rome da ngay def comme ni Romains yi di def boo demee boo ñëwee ci dëkk julli ñi il faut nga def comme ñun ni ñu war a defee mais waroo ñëw ne ñu da ñuy imposer sa culture yow ba pare bu ñu demee sa dëkk nga imposer ñu sa culture mais bu dee ci suñu sport dëkk ñun suñu sport fii li fi gën a symbolique mooy làmb est-ce que defin wi tey làmb nga gis mbër mi jël kaamil teg ci suuf indaale alxuraanam nga gis yu bare bare yoo xam ne sax dafay xaw a juyoo ak diine sport boobu tamit xam nga mbir mën naa dagan am lu ci ñuul maanaam comme li ñuy wax li ñuul ci soome am lu ci dugg gaar ko daal di xaraamal mbir mi xaraamal ko mutlaqan mais mbir mën naa dagan am lu ciy dugg gaar ko mbir moomu mooy des di xaraam mais jëmmi mbir mële moom dafay dagan la desoon di dagan dafay dagan exemple tey ji kuy julli ba pare di yor loxoom ci poche moromam di sàcc kooku la mu def noonu lu xaraam la mais jëmmi julli gi moom dafay des di dagan loolu du tax ñu ne julli dafa xaraam parce que nit ñi dañuy sàcc ci jàkka yi wala ko sumi dàllam ci jàkka ñu sàcc ko jëmmi julli dafay des di dagan nit ku dem aji màkk ñu toog Mina nit ñi di jaamu yàlla moom mu nekk di def la ko neex ak ay jigéen wala di nangam kooku du xaraamal jëmmi aj gi mais moom la muy def noonu moom moo xaraam te buy yàq ajam lay yàq moom naka noonu tamit tey ci football suñu waxee ne jëmmi football ci cosaan lu dagan la woon kon jëmmi sport ci boppam lu dagan la jëmmi football dafay des di dagan léegi nag ku toog ci kaw stade bi parmi 40 000 personnes ñaari nit wala benn nit di def lu ko neex kooku moom la engagé moom wala taziru waziratun wizra uxra
règle alxuraan boobu mooy ñëw imposé wu bàkkaaru keneen du laal keneen joueur bi nga xamante ne dañ ko ne comme ni ko sëñ Chouaïb bu fàttalee alfaxisu laysat awra borom xam-xam yu bëri wax nañ ko ba ci biir Sahihul Bukhari di nga fa fekk benn buntu bu tudd baabu maa yuzkaru fil faxis baabu maa yuzkaru fil faxis indi na fa xadis yu bëri yuy wane ne am na borom xam-xam ba ci saxaaba yi ñu gis ne cuisse du awra donc masala la boo xam ne masala uute la kon bu ñu ñëwee ci jamono ji dañ koy contextualiser ñu gis ne loolu ñuy def du leen yàqal dara léegi nag man mi toog sama kanamu télé di seetaan julli tisbaar jot wala takkusaan ma bañ a jug julli boobaa man la engagé bàkkaar bi man lay engagé parce que sama fardu ayni laa faat man keneen du ma ko mën a remplacer waaye nag bu ma demee julli ji du tax football boobu araam moom itamit donc il faut ñu déggee ko noonu te ji jéem a exploiter li nga xamante ne moom moo ci nekk comme ay bénéfice te loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def mooy système d'alliance gis nga tey ji Qatar amul armée buy nit ñi di tudd Qatar amul benn doole bi ci wàllu militaire ci wàllu nangam ci wàllu territoire benn atu lañ am économiquement mooy gaz ñaareelu atu bi mooy soft power boo xamante ne daf leen di jural ay alliance bi guerre Russie beeg Ukraine bi tàkkee gars yi sanctionné kii Russie ak nangam li ñu njëkk a xalaat mooy alternative bi ñu mën a am ci wàllu gaz mooy Qatar américains yi bi ñu demee Qatariens yi dañ ne leen déedéet ñun suñ contrat yi contrat à long terme la te signé nañ ko ak waa Asie ñoom Chine ak ñoom Japon ba pare léegi yéen da ngeen di xaar Allemand yi dem ñu ne leen ñett donc aspect boobu ñu am coupe du monde bi ñu organisé tey ubbil na leen beneen système d'alliance bu ñu mën a amaat boo xam ne ëllëg képp koo xamante ne xalaatoon na pour attaquer Qatar wala envahir ko dina xalaat ñaari yoon balaa mu koy def dina xalaataat parce que bu ko defee am na ñu mën a ñëw intervenir Saoudia la ñu defoon embargo Qatar bu yàggul jamono yee ñu génn mënatu koo def tey ji ndax su ko naree def àdduna bépp ñoom ñoo ñëw dal ci kaw dëgg la mu nekk lu am solo su ma am na ay xaadis yoo xam su ma ko bëggee dégg rek moom laay woon ndax moom macha allah ba pare mu miin seen environnement Cheikh Abdoulaye day mel ni li des ci waxtu wi cate la ni ko Formose waxee waaye am na influence bu am solo bu mu tudd sëñ Chouaïb bu tudd ko mooy tey Russie sax démb rek sëñ Pape Diène xam moom itam xam nga kii la dafa am culture générale historien la démb rek ñu ngi waxtaan ci maanaam même Poutine bi mu bëggee organiser coupe du monde am na ay chartam bi te waaye dafa wax ak population bi ci bu ñëwee ñu ubbi seen xar kanam pour nit ñi mën a dindi visage bi ñu amoon ak waa Russie mooy jàpp nañ ne rey dil nangam moo nekkoon seen yitte day mel ni politique bu buñ ko xoolee am na ci coupe du monde bi actuel ak l'islam tamit. jërëjëf sëñ Amirou ñi ngi santaat bu baax ci ñaari kilifa yi lu am solo li nga xam ne andi nañ ko xam nga tey kilifa yi junj nañ ko dafa mujj nekk football loo xam ne borom xam-xam yi borom doole yi ñëpp ñi ngi ciy wàlli si xam nga ñi ngi wax Qatar seen doole ji ñuy dugal ci biir football bi ci ay publicité ci jënd ay club sëñ bi tudd na Paris Saint-Germain léegi waaye dañ dem ba Mohammed Ben Salman bu yàggut jënd na Newcastle United donc kon Qatar li mu doon suyee Arabie Saoudite moom itam mi ngi ñëw di ko def si kon dafay mel ne ñaaray am football dafa toll foo xam ne da nga koy def mbaa mu def la tey football foog naa mooy seule compétition bi nga xam ne dina durer 30 jours yoo xam ne du premier au 30e jour nit ñi dañ ciy focus ba mu jeex. waaw te day arrêté yeneen activité temps football temps bi muy jël. le 20 novembre lañ commencé woon. kañ la ñuy jeexal. dina mat 1 mois daanaka. 1 mois yëpp nit ñi premier tour yi ba final ba lépp nit ñi dañ koy suivre kon. compétition la boo xam ne discipline boo xam ne nit ñi dañ koo jox gëdd bëgg ko di ko topp léegi loolu nag Qatar moom profité na ci bu baax a baax li sëñ bi di wax léegi ne liñ mujj di saboté waa Qatar mooy jàkka yi dafa bari ñoom dañoo fexe ba seeni heure yu match dañ koo décalé ak heure julli yi fi mu ne vendredi bii passé boo xoolee match Sénégal bi ñoom dañoo julli avant match Sénégal bi sax match yi am na match bu ko jiitu ñoom dañoo fexe ba julli ci biir stade bi xam nga l'islam moom fukki nit ak ñaar fu ñu daje bu fa jumaa néewut mën ngeen faa xutba julli seen jumaa ñoom ci óolu stade bi la ñuy jël julli fa seeni julli bu julli jotee dinañ fexe ba orienté rajo yi jumaa yeeg yëpp nga xam ne ku ne ci stade bi moom dinañ nodd ba nga yëg ne julli jot na par A ou B ngay jullee ngay ñàkk a julli di nga yëg ne julli jot na loolu lu am solo la loo xam ne tey ñoom ñi ngi profité di jël tey moyens yu ñu am di jël coupe du monde bi di ci jàllale woote bi l'islam ñu ko ci jàllale kon loolu lu am solo la bu ko defee kon ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel discipline yi lu mel ne sport bi ñu gën a xam tey naka lañ koy jëfandikoo ba tey mu man ñoo amal njariñ
mën a amal njariñ société l'islam bi. loolu lu mënta ñàkk la te organisation ñoom dañ cee def loo xam ne tey li ma doon wax léegi te Infantino wax ko mooy mosuñoo gis organisation bu mel nii foog naa avant ñuy tàmbali ñi ngi ci doon waxtaan léegi mooy am nañ stade boo xam ne tey ñoom nee nañ buñ paree dañ koy may Afrique stade bi mi ngi tudd stade 974 mi ngi nekk ci wetu géej gi 974 parce que ñoom seen indicatif téléphone 974 la waaye stade bi 974 la tudd parce que 974 conteneur maritime lañ ci def pour ñi gën a xam loolu mooy conteneur yi ñuy sëf ay conteneur di indi nga xam ne stade bi lépp démontable la buñ paree dañ koy démonté waat xool réew mu leen neex ñu may ko léegi ku tapé ci internet bi stade 974 Qatar rek dana la indil stade bi nga xool ni mel mënoo koo xàmmee ak stade yi ñuy tabax tey bu ñu demee ba ci bal bi nga xam ne moom la ñuy footballé bal bi balaa ñuy football dañ koy chargé ci courant am na benn appareil système bu ñu ci def ci biir boo xam ne en une touche rek bal bi boo ko laalee benn yoon dina séddale 500 informations yoo xam ne da koy séddale caméra yi nekk ci stade bi yëpp nga xam ne tey bal position yi ci lañ koy génnee nga xam ne ñaari équipe yi dajee ko ëpp position de bal dañ koy xam joueur bu nekk li muy laal ci bal dañ koy xam maanaam joueur bu nekk li ngay joué ñoom ci bal bi la ñuy sukkandiku xam match bi nan la doon doxee ci diggante ñaari yaa ngi wax rôle suñ Pape Guèye wàllu caméra ak Guèye ak Babacar lu formos xam la loolu xam nga tey ci histoire coupe du monde ñun gisaguñu bal bu mel noonu boo xam ne tey ci biir système ci biir bal bi lañ def système boo xam ne tey li boo laalee bal bi rek joxe na information ba ci ñi ci VAR bi dañuy jot ci information yi ki touché bal bi ñoom exactement dañuy xam ban équipe la nangam bal position yi lii la demee lu mel noonu tey mosuñu ko gis ku mel ne kii sëñ bi doon junj léegi muy Morgan bi nga xam ne tey ci ouverture keroog bi Ghanim al Miftah dafa jàng benn aaya ci kanamam inna ja'alnakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum moom après dafa wax ni ala kulli xaal cofeel gi mu amoon ci lislaam dolli ko na daan ne nag ñun ñëpp way gëm lañ moo xam catholique nga moo xam jullit nga ñun ñëpp dañuy topp yàlla daan ne waaye ëllëg nañ xam ne li ma sama xol di digal loolu laa nar a topp su boobaa nag lu ma def bu ma ci kenn ŋaañi bu ma ci kenn wax dara nañ xam ne sama xol la te relation bi man maa ko am ak sama xol yoonu keneen nekku ci kon kooku tey am na lu organisation bi def ci moom tam bokk ci influenceurs yi Cheikh Baye yi gën a mag kon sëñ àdduna bi formos xam nga moom mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné te aimé di commentaire jërë ngeen jëf